dem naa acca siyaar nañ leen bëgg nañ leen bu baax a baax tout droit ci Lamyn TV biir Arène TV ak Mbour TV en collaboration ñu toog ak ki nga xamante ne moom mooy Ablaye dañ koy bàyyi mu présenté wax ñu lan mooy róoram ci CRG wu Fatick ñu soog a xuus si waxtaan bi Ablaye siyaar nañ la. ñu ngi delloo ziar Lamine. naka mu lépp jàmm. alhamdulilah. Ablaye Dione ban fonction wala ban rôle lay joué ci li nga xam ne moom mooy CRG bu Fatick. merci Lamine. di gërëm ñi fi teew yëpp. di gërëm mbër yi nga xam ne. ñoo leen indi pour ñu représenter région Fatick. man la Ablaye Dione. 6 mois yi passé ma dirigé woon CRG ma assuré woon intérim président bi. mais depuis bi ñuy paa bi gaañoo. yoon lu mu wax daane premier vice président bi moo war a remplacer. le rôle du président. terewul. kooku woo ma. ne ma wax nga dëgg maay premier vice président maa assuré rôle président. mais terewul man je suis de Passy. yow yaa nekk Fatick. Fatick yaa ma fi assuré lu fi nekk yëpp loo xam ne rôle président la. ma koy remercier di koy sant. te ñëw boo xoolee CNG bi maa si gën a nekk xale. bi ñu ñëw xam nga lu ñu ma wax. yaa jiite yoon bi. ñëpp nee na dañoo gis ne yow yaa koy jiite. yàlla def gis nga ko. léegi compétition bi balaa ñoo ñëw ci wàccaay bi ndax Fatick dem na final ak ki nga xamante ne ñoom ñooy Dakar dañuy ñëw si ni ngeen ko waajalee regroupement bi ak affaire yooyu noonu comme yow yaa gérer affaire yi nan ngeen ko defaree ba mu yegg si fii avant ngeen di ñëw Diourbel. waaw comme ni ñu ko waxee rek regroupement bi def nañ 4 jours avant weeru koor bi. avant Korité bi 4 jours yoo xam ne Fatick la ñu regroupé woo. ndax dañoo waxoon ne ñu dem fu ñu wuti hôtel. comme Fatick am naa fa kër goo xam ne te wax na kii pare na. ma jël suma kër gi jox ko mbër yi. ne ko mën nañu faa def regroupement nga xam ne du ñu fay dara. ma jox ko à leur disposition. Fulgence Thiaré. regroupement bi moo ko financé. mbër ñu ngi nii. dañ doon lekk di naan seen lépp mot. bi bu ngoonee ñu jël oto yi ñu dem entraînement. ñibb si bi ñu xëyee dem entraînement ñibb si. dara manqué wul comme ñu bokk ndey ak baay. man équipe Fatick bi ñu ngi suudewoo. man daa demoon ba jomal ma sax sincèrement. du bandi ak sax foo leen fekk li ngay rëbb sa biir bi di métti. waaw sincèrement ko dëkkukaay bi daal neexoon na trop sax. comme ñu bokk ndey ak baay. te boo xoolee keroog la ñu njëkk a fanaan benn guddi. waaw. mu nekk cohabitation boo xam ne rafet na mbër yi aussi seede boobu lañ def. léegi jóge ngeen Fatick ñëw ngeen fi nga xamante ne moom mooy Diourbel nag tàng na trop. conditions yi fii nii. waaw Diourbel nag tàng na trop mais nag. boo xoolee suñu mbër yi. bon sincèrement amuñu problème boobu. tàngaay bi moo leen sonal. mais conditions yi moom. ndax gis nga kër gi. man kër gi yëpp la ñu luyee. maa ñëw woon xool si kër gi. xool disposition bi. ñu jël kër gi te tawul am na ñeneen ñetti néeg pour kilifa yi. nga xam ne Fatick amuñu problème logement. te gis nga seen néeg yi. léegi logement bi yéen a ko assuré seen bopp wala CNG ñoo ko joxe. logement bi maa ñëw ba Diourbel. bu mu desee 15 jours. xool logement bi fay borom kër gi. luye ko. mais du CNG jox nañu indemnisation mais ñun ñëw chaque année même avant CNG di kii sax ñun région bi ñu demoon dañ doon jëlal suñu kër bopp logement CNG ñu doon jox mosuñu faa fanaan ndax xam nga affaire lamb daa doy waar. xam nga lu waral loolu. dañoo demoon benn dëkk amatuma xaw ma Kolda entre Kolda ak Louga. dañoo ñëw fekk matelas ñu tegoon am lu ñu teg ci suuf. keroog ñu bàyyi fa kër ga. dem luye kër. depuis loolu nag nangootu ñu jël CNG. kii ñuy jox ndax ñuy organiser. dañuy préparer Fatick. comme ngay ñëw Diourbel bugg ñëw wutal logement. loolu xel nanguwu ko. xamoo lu ñuy def si kër ga. benn yoon lañ ko gis depuis keroog ba tey. Pa Sambare góor fi nekkoon si feu président Pa Sambare. depuis loolu mu ne du ñu dugg ci kër goo xam ne. ñuy organiser ñoo ñu koy jox. depuis loolu dañuy wut kër goo xam ne ñun ñoo ko luwee suñu bopp. waaw loolu yëfu làmb la mbirum làmb la. dama bëggoon mu wax ci ki nga xam ne dama gis ñoom t-shirt yi ñu def ci rendre hommage au président Sambare Dione. mu wax ci kooku mooy kan mooy. comme ni mu ko waxee rek. feu président Sambare Dione. moo dirigé mooy kii. au moins moom moo tegle 5 ans di jël chef de l'État 5 ans successifs moom mii moo ko def. depuis 8 ans la assuré kii bi 5 ans xam ne da koy tegle di koy jël. feu président mënuñ ko le 4 mars bii la wàcc liggéey. mooy suma kilifa nag man mii di wax ak yow. mooy suma papa. bu mu yegg si kii boobu maa nekkoon président comité d'organisation. ndax fépp fi ñu doon dem boo xoolee lu ma si dugal ñu bëri dañ naan papa ak doom war ñoo bokk kii. mais man bokku moon si bureau bi. mais ñi nekkoon si bureau bi ñoo ma proposé ne ma heure bi ñuy dem. yow yaa jël sa oto aal ñu ko. chef de l'État yi Fatick dem yëpp suma oto la ñu yóbbu. mosuma leen ko luyee.
ñu ne ma comme loolu te chaque jour da ngay sonn bàyyi ñu jox la organisation loolu moo ma dugal CNG mais nekkul loo xam ne dama koo bëggoon ñoom seen biir ñoo copte waxtaan ñi ma yow dañ lay dugal jox la organisation. ok si biir loolu aussi ñu ngi lay jaale sa papa boobu suñu papa ñun ñëpp waaw ko wax di ko jaale ak lu lamb di ñaan yàlla xare ko àjjana suuf woyof si kawam moom ak ñu fa nekkal ñu fi des aussi mu yéexee leen mooy leen fan wu gudd. léegi compétition bi commencé na Fatick dugg si bi nga dugg see gis sa mbër yi gis yeneen mbër yi. comme ni nga ko waxee. avant ñuy dugg si. bu ñu tiiree rek. tirage bi waaw. poule de Fatick Kaolack premier match. Fatick Kaolack ñooy sëgg. poule de la mort la ko. poule de la mort la gars yi waxoon. waaw mais bi ñu ñibbisee man moom bi ñu tiiree rek ma woo ñu ma Fatick Kaolack premier match damaa tiiti. mais bi ma ñëwee woo gars yi ñoo capitaine bi. bandi Fambuda ñoom ñëpp ñu toog. xam nga lu ñu ma wax. grand boo tëddee ne la wala. bu soobee yàlla dañuy dóor Kaolack man ne booy li ngeen di wax wóorul. mu ne ma bu soobee yàlla dañuy dóor Kaolack. boobu laa soog am fit mais man moom damaa tiitoon ne pare nañ si chef de l'état bi. mais bu capitaine bi waxee. ba seex booy bi gën a tuuti ñoom ak kasab moom. baat boobu duma ko bàyyi. def maa ne grand. su ma daanee ngóor loo may jox. ma ne ko booy mënoo daan ngóor mun na ma bu soobee yàlla dinaa ko daan. wax na ko léegi waaw loolu la ma wax baat boobu. ñëpp taxaw mu ne grand maa la ko wax. bu soobee yàlla dinaa daan ngóor ñaax. te nu mu ko waxee noonu la ko defee. moo tax bu mu daanee ngóor ñaax demut mu ñëwee fii. gars yi bi ñu dama ne gërëm ma kenn ak kasab mii laay gërëm. daa taxaw ne ma dinaa daan ngóor nu mu ko ngóor ñetti at laalul suuf. nu mu ko ne dinaa ko daan defee ko noonu. moo tax damaa bégg si ñoom. moo tax démb bi ñu ñëwee. laaj leen. ku nekk 50 000 francs lañ la jox loo xam ne. pour loo. ay prime yu ndaw waaw. gars yi nag ñu bëgg a doon ay joueurs ay prime de match. waaw prime ba si coach bi ñëpp a am prime. ñu jox leen seen prime. jóge woo xëy. xëy wutali leen. xar bi ñu ndekkee. ay dibi yi fekk nañu fi. waaw tegal leen débiteur ñu xëy ndekkee ko. te bu soobee yàlla individuel bi ñu ko defee encore. ngoon prime ñu gën a accéléré rek. léegi match bi contre Fatick contre Kaolack. premier combat ngeen ñàkk deuxième combat kasab daan Ngor ñaax. troisième combat. Papa Nga Sossokh daan Bandi 40 muy 2-1. Fambuda Radiakhé nga xamante ne ñëpp dañu waxoon ne Radiakhé mooy favori ci 100 kilos yi. man nag boobu lan ngay yëg en tant que délégué ci biir kii bi. man benn yoon rek laa tiit ci combat yi. mooy 66 kilos bi. ndax man 66 kilos bi ñu indi damaa jàppoon ne du laal suuf. te prouvé na ko. Cheikh. waaw non xale boobu man def may jommal entraînement laa ko seetaane bi ne xale bii. mun naa dem chef de l'état ba ñëw te du laal suuf. te am na avenir équipe nationale maa la ko wax. nañ ko seetlu. démb benn yoon la def faux pas te bu mu jógee foofu. lu des yëpp da ko assuré. ma bëgg leen wax ne 66 boobu nañ ko bàyyi xel. équipe nationale la jëm te dina ko prouver. ñu jógee foofu premier combat bi moom damaa tiitoon bi ñu Kaolack amee 1-0. waxatuma ak ngóor ñëw. mais ak asab bu mu ko daanee. boobu laa ne saa yee. bu soobee yàlla dañu gaañ. même bandi bu mu foofu bi ñu amee 2-1. boobu tiitatuma. ndax man naka jëkk damaa ne duudu day daan kële te Fambuda day daan Radiakhé. ndax Radiakhé naka jëkk damaa jàppoon ne rek gars yi ñu naan ay Radiakhé day daan Fambuda 1-1 la ñu def 1-1 la te naka jëkk man jàppoon naa ne Fambuda mun naa ñëw chef de l'état ba ñibbi te du laal suuf loolu laa jàppoon moo tax ma amoon confiance que ñaar ñi des comme amoon nañ benn ñaar ñi des dañu daan te yàlla noonu la ko defee. léegi Doudou Sané daan ki nga xamante ne moom mooy Ngagne Sène ngeen qualifié mais ci biir loolu balaa ñoo jàll ci demi-finale bi ndax loolu moo ci des comme loo xam ne derby ay coow am na ci dañu ñëw gis nañ Ngor ñaax benn instant dafa daan daw si ba si biir waa Fatick yi am yu mu fay def ay affaire xam nga ne leen suba affaire yu demee noonu problème mu Fatick ak Ngor ñaax la parce que Ngor ñaax fii la doon ñëw ay at yu bëri mais ren ñëwu fi mu leen di défier ci biir géew bi lu problème bi lan la. waaw Lamine problème Ngor ñaax boo ko waxee. dinaa si sawar a tontu. ndax daa am lu ndaw lu si xew. te loo xam ne rafetlu wuñ ko. muy lan Ngor ñaax. jour de sélection Fatick. moo ñu woo ne mu ngi ñëw. ñu toog ba 16h. boo koy woo mën a toog ko jot. sincèrement loolu rafetul ñun rafetlu wuñ ko. te Ngor dañ ko tegoon fu sori si moom. Ngor dañ ko tegoon fu sori. Ngor amul lu xew bu mu am te CNG Fatick déplacé wul dem fa. amul délégation dañ dem suñu moyens yi ñu am dinañ dem. yëpp ñu taxaw di koy kii. mais bi ñu toogee ba loolu weesu Ngor ñëwul ñu jékki-jékki mu ngi Kaolack am wax yu génn. man def maa métti man Ablaye Dione. Ngor ñaa toog benn Fatick dañ maa dagg 15000. wax boobu daa ñaaw. Fatick dañ koo dagg 15000. nee na Fatick dañ ko dagg 15000. waaw dañ te 15000 yoo xam ne man mii maay expliqué 15000 yi nu mu demee. Ngor ñaa Fatick yëgul ne sax Ngor ñaa mos na am problème
Ngor ñaa jour bi ñu tase ak jour bi ñu dem tase ak kii nu mu tudd rajo ak ordinateur bi ñu tase final. waaw jour boobu maa la ñëbb moo ko ordinateur ñu dem si benn dëkk man maa la ñëbb 9h laa génn kër ga. bëgg 16h laa dugg si kër gi. ak suma oto. ñu dem ba si mu woo ma ne ma grand dama bëggoon nga àll ma foofu 15000. ma yëkkati 15000 jox ko. ñu dem ba chef de l'état bi jeex. mu woo ma ne ma 15000 yi ma ayoon envoyé ma ko. jour bu mu demee kaw nag ma toog bay dégg ne Fatick dañ maa daggee 15000 loolu rafetul. te da nga ko aaloon mu fay la ko su ma rakk la bu ma woon ne ma damaa soxla 15000 ba 30000 sama ma may ko ko. mais wax bu ñaaw sincèrement rafetul. mais li mu def dem bu ñëw di leen di défier loolu noo ko gisee. en plus lu mu def démb. yow nga ñëw Fatick daan la éliminer la. yow bokkatoo si compétition bi. ngay ñëw di leen di déstabiliser. mais non da leen ne suba. waaw non suba individuel li si kanam rawul bët. Ngor ak équipe Fatick bi. pour Ngor ñaa daan si waa équipe Fatick kenn. dina ma jommal te dina ma bett. te l'histoire retiendra bi xam nga tey mënuñoo tase final rek la ñu mën a tase individuel. bu ñu tase waatee final bu soobee yàlla. fu mu jaaroon foofu lay jaar. léegi bu ñu fa jógee ngeen daan Tamba ak Ziguinchor dem demi-finale ak Diourbel avant ngeen di bëre problème am parce que gars yi dañu soxla ay leeral problème bi ñuy naan place Abou Assef bi ñu jox Ousmane Sarr ngeen dugal genre réclamation affaire yi yéexoon trop ñu commencé foofu loolu lan la woon. Diourbel Fatick sincèrement foofu moom ñu ngi naqarlu lu xew ndax presque Diourbel Fatick demi-finale boo xam ne def na 1h30 de temps bi ñu yegsee takk Diourbel Fatick 86 kilos Diourbel bi. deful sélection. Abou Assef moo def sélection ñu jël ko. ñu bàyyi ak quelques jours Abou Assef am problème ndog dal si kawam ñu ñëw remplacer ko ak benn booy bu dëkk Marlooc. Ousmane Sarr. te booy boobu deful compétition qualifié wul. bi ñu defee loolu. DTR ñëw gis ma wax ma ko. ma yëkkati 25000 francs jox ko. mu dem bindi recours. déposé ko. Sitor. mu ñëw woo DTR Fatick ak DTR Diourbel ne leen recours daa am. mais lu ñu bindi mooy dëgg kii deful compétirul deful sélection. nekkul si liste yi. du mun a bëre. ba ñu d'accord. ñu woote 66 kilos yi bëre. foofu encore bon ñu bëre suñu booy bi daan seen mbëru 66 bi. ñu jox mbëru 66 Diourbel victoire. ma nekk tuwaat 25000 jox DTR mu def recours. ñu jox victoire. ñu dem ba si biir ne ñee dañoo def appel na ñuy ñëw bëriwaat. waaw ne njaax la waaw te suñu booy ba léegi laalul suuf te kee moo daan. ñu ne njaax la arbitre bi ne njaax la. ci biir géej gi maa ngi la gis sa yaram tàng nga naan kontaanu leen ci CNG loolu nu mu fa demee. non kontaanuñu parce que ñetti combat yoo xam ne ñetti combat. yëpp dañoo def recours. ñetti yëpp ñu am dëgg. ba pare suñu 75 bi ñu téye ko. non mais daa mel ni loolu mooy règlement bi. nañu leeralal tuuti ci recours bi nga xam ne déposé nga ko fii Abou Assef da ngeen joxe seen xaalis ñoom ñu bañ recours boobu est-ce que léegi delloo nañ leen seen xaalis wala. loolu moo ma gën a métti. recours est-ce que am na delloo xaalis. non recours bi étudier wuñ ko. non biñ ko étudier. non loolu biñ ko étudier. nangu naa ñu jël xaalis bi. mais étudier wuñ ko. dañoo ne booy bi qualifié wul. ba pare bëgg booy bi bëri ak bandi. ne leen léegi nii lu ñu def mu ne ma dañoo wax ne suba lañ ko étudier déggoo wax bi de. ni suba lañ ko étudier na booy bi bëri. ñu bëre yàlla dogal bandi 40 ans daan ko ñu ne ko comme noonu la ñu jox lañu suñu xaalis. amatul recours bi ñetti. mu ne day xaalis bi du ngeen ko jot. te recours bi duñ ko étudier ci ndax daan nañ koy pare. loolu moo ma jox mal. ngeen perte nañ xaalis ba. mais yàlla def na daan nañ booy bi. waaw léegi xaalis bi anamu. mu nga CNG. waaw loolu rafetlu wuñ ko. loolu moom rafetlu wuñ ko. waaw loolu dañuy wax tey parce que loolu point la boo xam ne gars yi si war a prêter attention ñoom ñoo ñu fi nekkal ñun ñëpp mais tam erreur bu amee lu mel noonu est-ce que jotul ngeen wax ko pour ñoom ñu mun a corriger wu. boo xoolee cas bi c'est pas la première fois chef de l'état bu amoon Fatick Kaolack indi woon na benn booy bu jógee Mbulum arobase copte ko indi ko ñu tase ak moom demi-finale dañoo def réserve ñu éliminer booy bi lu tax ñu éliminer Kaolack tey Diourbel organisé ñu am cas boobu ñu bañ koo éliminer man loolu moo jaaxal amul 2 fois 2 mesures. mais man li ma njëkk a jaaxal mooy bu dee demee na noonu nekkul ci liste yi nuñ def ba mu jàll ci pesage yeeg affaire yooyu ba yegg si demi-finale. man loolu moom moo njëkk a jaaxal. koo xam ne nekkul si liste bi ñu xoolee nee na aptul. nekkul ci liste sélection yi. nekkul si liste kii sélection bi. waaw Abou Assef moo fa nekk. Abou Assef ndogal daal ko. léegi ñu indi nee na dañ ko remplacer. waaw Sitor moo dem ba si Ndiame laaj ko Ndiame ne ko non Abou Assef moo nekk si liste yi. léegi
ñu wax ñu lu ñuy wax pare ñu dem ba si biir ne non suba la ñu étudier cas bi na booy bi bëri. loolu moo ñu joomal. ñëpp nee nañ Fatick dafa bëri li muy porté réserve est-ce que du Fatick dafa bëri dañoo gën a maîtriser li nga xam ne mooy chef de l'État wala yëg que yeneen raison yi. gis nga li nga wax noonu depuis sélection yi ñun dañu am staff. amul ku def sélection te gisuñu sa équipe. xam superviseur bu dem xam nañ ko jour bi nga def sélection xam nañ ko mbër yi nga jël xam nañ ko. def ñoo jëral entraîneur Bafa Gueye ak Mendy ak man mi Ablaye Dione ñun ñett yooyu ñoo doon travail sur ça. amul ku def sélection te étudier wuñ sa sélection. xam ku demoon superviseur. xam ku Diourbel ku def sélection. turam ak santam ak numéro téléphone bi dañ ko joxe. te kii moo fa nekkoon. te liste bi mu joxe bii la. ku amul staff mënoo koo xam. kon staff bi ñooy liggéey ci loolu ci règlement bi ba maîtriser ko. très bien xam nga lu ñu naan boo yàggee si dara rek bu yàggee di nga si am xam-xam. l'expérience. très bien ñun ay xale lañ mais CNG moom ñu ngi siy bugg a yàgg. ñu ngi jàng lu bëri. ay affaire kayit moom. non maîtriser nañ si tuuti nag bu soobee Fatick moom ku ko gën a maîtriser kayit amul. DTR boo xam ne la ñu am. amul ku ko ëpp expérience. mooy tonton Mendy. très bien coach bi moom mooy adjoint Amourage. waaw moom tamit expérience bi gis ngeen ko. expérience am na ko. waaw ñun ñett ñoo doon liggéey sur ça. léegi Fatick en finale Dakar Fatick favori yi bu ñu waxee chef de l'État bi man defoon naa ci benn vidéo mais boo xoolee commentaire yi dañ lay naan Kaolack ak Dakar ñooy favori Fatick dañuy wax favori mais comme ni ma ko waxee ci palmarès la ñuy xool parce que Fatick gagné na drapeau chef de l'État 5 fois day nekk naturellement favori par exemple tey Brésil buy dem coupe d'Afrique coupe du monde wala Allemagne buy dem coupe du monde même équipe bi bu dëgërul sax seen parcours la ñuy xool boole ko ci favori yi noonu lañ jëlee Fatick def ko favori mais dañ ne Kaolack ak favori boo xoolee équipe bi ñoom ñooy favori ngeen éliminer benn favori bi war a dajeek Dakar final beneen favori bi noo gisee loolu. très bien ñu bëri dañuy wax te peut-être dañoo xamul équipe bi ñu yor. xam nga lu leen bett. équipe bu bees tàq la ñu indi amul ku ñëw chef de l'État daaw équipe bu bees. ñu ñëw yëpp kenn si ñëw daaw kenn ñëwu ci woon. Doudou c'est la première fois capitaine bi. mu ñëw chef de l'État. te moom bu mu ñëw tamit benn wax la am. jëli ko bu soobee yàlla boo xoolee démb damaa xool benn lii Doudou ku xamul Doudou dese nga xam nit. booy suñu 66 le premier combat daa daanu. di ko woo ba mu ñëw. butelam yi la jël yëpp sotti ko ne ko nag doo daanooti. di ko sanga ay buteelam. ak kasab buy bëreeg ngoor ñaax. de koo indi si cumukaayam bi. jël butelam yi sotti ko ne ko demal daan ko. loolu day yokk xale yi fit. moo tax foofu dama koy gërëmee. sincèrement ndax mënoon na ne mbër la booy ay mbër lañ ku nekk am nga si cumukaay. mais booy dañoo bàyyi seen cumukaay du di leen jox cumukaayam. ba ñu mun a yegg si fi ñu yegg si. moo tax côté boobu dañ koy gërëm Doudou. sincèrement peut-être ñu doon wax ne nag Fatick. bokkul si favori yi. dañoo juum. ndax boo xoolee 66 kilos bi. nee naa la benn yoon la daanoo gum. te bi may ñëw damaa gëmoon ne du egg est-ce que xam nga ne motul 66 kilos. motul lan. motul 66 kilos. waaw déedéet. kon poids normal la moins de 65 la ñëwee. waaw moo tax bi gars yi di laam-laamee ma ne ko ku ma gis nii entraînement. ndax entraînement lu mu doon def. boo xoolee moo éliminé woon Jam Senghor. éliminé kii Keita. Daouda Keita. te ñooñu ay champion lañ. nu mu tuuti mu éliminé leen donc xam nga ne ko ñu jóge foofu ñëw si akasab. akasab biñ ko wooyee baat bu mu wax rek. ngóor ñaa mosul daanu man dinaa ko daan. wax ko jëfe ko. bandi 40 ans. ku ko xamul tamit dégg nga ko. Fambuda. foog naa Fambuda amatul lu muy prouvé. Doudou Sané. ren moo fi uppale ay drapeau saison lutte simple. daaw ak ren. waaw bi pare nga ne kooku amul équipe bi dëgg. kon xamoo équipe ba dañ leen xamul moo tax. te daa mel ni jëlu leen ay mercenaires ñëpp ay doomu Fatick la ci biir région bi lañ dëkk. ñoom ñëpp doomu Fatick lañ. biir région bi te amul kenn ki ñu jox dërëm joxuñ leen ko. dañoo ñëwal seen bopp noonu. mercato wu leen Thiès yeneen régions yi Doudou Sané mi amul lu ñu ko proposé wul. Thiès amul lu ñu ko proposé wul. te mu ne Fatick laay représenté te dërëm joxuñ ko. mu ñëwal Fatick. donc kooku yëpp ay doomi Fatick lañ. comme ni ma koy waxee Fatick ñëpp ay doomu Fatick lañ mu waxaat ko gars yi bu doon football Fatick mooy Brésil club boo dem ñaar ñetti club fekk fa joueur brésilien mais drapeau chef de l'État bi ñaar ñetti équipe yoo dem fekk fa doomu Fatick mu jógee Fatick di fay bëree léegi final bi. final bi. waaw ñu ngi koy waajalee rek comme ñu waajaloon Kaolack. waaw Fatick Dakar. waaw bu soobee yàlla. yàlla dinañu may ndaw.
dañoo gëm ne drapeau bi day ñibbi Fatick. waaw te li si kanam rawul bët. léegi compétition individuelle yi noo gisee sa mbër yi ak yeneen gars yi. individuel bi damaa gis ne Fatick man damaa gëm ne 5-0 la ñu war a dóor Dakar ndax c'est xam naa ne mun naa daan 106 Dakar bu gaaw ak Kasab la même chose bandi 40 ans waaw Tony Junior boobu sax mooy final xanaa boo kii mais boo jógee foofu Fambuda moo dëppul. Fambuda moo dëppul heure bu soobee yàlla Fambuda da koy daan bandi i duudu képp kuy bëree lutte simple amul jàpp ngeen duudu bu la jàppee doo doy moo tax ma jàpp ne foofu amatul lu ñu bu soobee yàlla yokk ñaani rek te xam ne ndam moom bu soobee yàlla day ñibbi Fatick pare nañ fépp côté yëpp nag ndax autorités yi dañ doon jàppale bi mettre na sur de très bonnes conditions moo tax amuñu benn problème fii Diourbel. léegi autorités yi comme ni nga ko waxee dafa mel ni drapeau chef de l'état bi lu yëngeen kër gis nañ gars yi boisson yi ay yàpp la ñuy dundee fii nii affaire yi xaw naa bëri fere ñan ak ñan ñoo si jàpp. très bien boo gisee Fatick ñëw chef de l'état te amul benn problème autorités yi ñoo si jàpp ndax ñun moom autorités Fatick yëpp la ñu bindoon au moins am na ñu ñëwul nag mais amoon nañ 11 autorités yoo xam ne ñoo ñu appuyé 11 autorités. muy kan ak kan. le maire Matar Ba. kooku moo si jiitu. le ministre des sports. waaw chaque année moo ñuy solal jox ñu enveloppe boo xam ne 2 millions la ñu jox ren. 2 millions 1 million blouson 1 million xaalis. waaw xam nga kooku amuñu fayam. ñu jóge foofu le maire Makodou Sène. kooku tamit jàmbaar la chaque année. day soutenir équipe Fatick bi. mais Makodou Sène maire de Niakhar nañ ko ñaanal rek yàlla yokk ko. bi ñu jógee foofu Daz Ngom Niang. daaw 50 lakos la ñu jox ak enveloppe. ren mu ñëw la même chose. dem daa bàyyi ba biir stade bi la ñëw indi délégation. ñëw yëkkati 300 000 francs. ne ñu am waaw Makodou Sène nag ak ministre kii ministre bu Makodou Sène ak ministre kii Koulibaly. waaw ñoom ñaar 750 000 lañ ma envoyé. Abdou Latif Koulibaly. damaa toog fii ba waa présidence ñu woo ma monsieur le maire ñoom ñaar. ñu woo ma envoyé ma 750 000 mu ngi nii retiré gu ma ko sax. ne ma jàppale ko équipe Fatick bi. waaw ndax monsieur le maire Makodou Sène bon suma xarit la. waaw def ñu jàppale bu baax mais suma xarit la. ak ñan waaw ñu jógee foofu. Sidi Kanté. mooy maire de Kër Saalum Diané. jàppale nañu. Tamsir Faye. maire Diouroup. jàppale nañu. El Hadj Souley. Daz ministre des sports. jàppale nañu. Mamadou Touré. mooy maire Diossone. jàppale nañu. maire Passy. jàppale nañu. Karim Sène mooy maire Fimela. jàppale nañu. ak ñooñu mooy 11 autorités yi nga xam ne. ñoo si jàppagum. autorités yëpp nag bindoon nañ leen mais ñooñu ñoo xam ne ñi nga xam ne sincèrement ñoo ñu jàppale. ba fi ñu toll nii amuñu benn problème peut-être autorités yi des nag nee na dinañ ñëw mais bon ñu ngi leen di ñaax. final bi am na ñett ñoo xam ne dem leen di ñaax. maire de Fimela. maire de Diofior. gis waaw ñëwagul nag. soutenir ñu te capitaine bi Diofior la dëkk. bëgg nañ buy ñëw. mu wutal final bi bu dee mënut a am ñaari kaar mu indi bus boo xam ne. day ñëw soutenir si Doudou loolu. supporters yi dañ ko koy demander. waaw na indi ñaari bus loolu ñu ñoo koy ñaan. maire bi maire famille bi ñu mu tudd. Bandi maire famille bi. Bandi Badara Diom. waaw gisaguñu soutien. ñetti doomu waa dëkkam. ñooy compétir région Fatick ñetti doomu waa dëkkam. final bi bëgg nañ mu def si bu dee amul ay mu indi ay biis. ñu ñëw soutenir ñetti doomu dëkkam. ñoo nekk si équipe Fatick bi. soutien ñëwagul. te bëgg nañ mu ñëw indi ay biisam. waaw. Matar Ba. dañoo bëgg ñaar ba ñetti biis yu jógee Fatick préparer final bi. ndax gars yi bëgg na seetaan si mais mooy doon problème. biis la ñu bëgg laa la wax final bi. dañoo bëgg fi ñu nee Fatick rek. stade bi toj. Matar Ba ñetti yooyu Matar Ba. bëgg nañ si ay bus. mais Makodou Sène ñu ngi koy defee bëgg nañ ñaar. mu indi fa benn bus. waaw Ngom ñaar. ak le ministre Kanté. ñu ngi koy xaar ba léegi. moom tamit da siy jàpp chaque année. mais ren ñëwagul mais ñu ngi koy xaar. mu ñëw jàppale équipe Fatick bi. dañuy préparer final bi. mais nag Kéba tamit. ne ko équipe Fatick bi ñu ngi koy xaar. moom daa bokk si làmb. di yoon ñu yegg si ba fii. te Kéba ñëwul délégation Fatick mbaa ñëw soutenir ñu. waaw loolu moom rafetlu wuñ ko. ak Kéba nu muy dundee làmb si niveau international. ñëpp di dégg turam
équipe Fatick ñëw ba final gisaguñu Kéba. te Kéba sax dafa am projet bu bees mooy projet roi des arènes du Sine. man loolu moom nga xamante ne moom mooy kii bi. waaw ba pare Fatick dem ba final gisaguñ ko na ñëw. yàgg nay ñëw. Abdou waxal ne na mu ngi si yoon. waaw na yegg si jàppale ñu préparé final bi. dóor Dakar ñibbi. indi leen drapeau bi. bu soobee yàlla. atiwa jaajëfatee. bu ñu la déggee fi nekk nii sa objectif mooy lancer appel ba maire yi mun laa jàppale. sa objectif fi nekk nii mooy lancer appel ba maire yi mun laa jàppale bi nga xam ne liñ gis démb waa Diourbel bu jógee tribune bi ñëpp yuuxu yow loolu nga bëgg fi nekk gars yi jàppale la indi ay bus yow nga xam ne Fatick bu jógee rek ñëpp yuuxu. loolu laa bëgg nag gis nga Diourbel ñu doon def démb loolu laa bëgg final bi maire yeeg autorité yi def si même maire permanent ba léegi gisaguñ ko maire permanent gisaguñ ko maire ministre Moïse Sarr daaw ñëwoon na ak doole maire ren gisaguñ ko 13 waxoon na dina ñëw ba léegi gisaguñ ko Aliou Diallo tamit na si jàpp gisaguñ ko ñoom ñëpp bind nañu leen ay soutien Ngor John Mbam kooku moom nit ku baax la kooku tamit jàppal nañu bu baax a baax maire yi des nañu góor ko xam ne final bi bi ñu sañoon ñu am ay biis ñëw stade bi mun a yëngatu Ceemaxo maire Foundiougne ba léegi moom tamit gisaguñ ko te Foundiougne bokk na si presque ñoo si ëpp ay kii nañu góorgóorlu jàppale ñu ñi yeneen gars yi ñu def loolu ñu mun a am biis yu bëri affaire bi mun a neex séeréer ka laaye dam tamboto so o ɓay fa xiis to o ɓay nuun a xiisa ndigloo aca jaajëf aca in way ngidma fop sant a fop délégation ne Fatick fop in way ngidma den pire ke fop Abdou Waxalin tamit a jega ne il faut ngidma den teen ken Abdou Waxalin Biram Ndeɓanin fop ga ndama teen Adama Ñanin no ka jeg wa andoona yee il faut i ngidma den parce que ya chef de l'État fi'u mbe moof ñaal tadik ka andoona yee i nanre i wona Abdou Waxal ten moom yeefi ngesna bo ndik même ngel na nene téléphone i Daouda Palmarin Aliou Ndiouar ka jeg wa andoona yee il faut ngidma den parce que ga ndama teen o kiin koy ba damano tig ko fokatan teen i wene in way ngidma den i to sant a den jaajëfatee tout droit